asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi leen di siyaare seen taalibe seen ndongo Seydina Jibril Kawsara moo amaat yéene dellu si ak yéen ci yóbbalu bés bi. nit ku ne daal kéem na muy nangoo juyoo ak bakkanam bañ koo topp ci lam bëgg te teg ko ci dëgg ak nangoo sonne ci lu baax rekk. noona la darajaam toll ñoo ngi ko toxalee nag ci téere buñ naan Masaalikul Jinaan. Sëriñ Tuuba wax ko fa. jërëjëfe Sëriñ Tuuba maam Cheikh Ibra